xam ngeen kii xam ngeen kii gis nañ ko tàngee ci télé yi de daal ñoom dañuy wër télé yi rek ñoom nag TFM rek la ñuy taxawaale ji nag TFM ok. tournée bi muy def moo tax ñu empêché ko di ko sonal et conso donc Sonko dem na tey et il a dit discours am bu mujj mu ne man bu ma doon dem dëj sa nit ñi dañ may toog su ma newoon nit ñi xëy leen sol lu xonq sa ñëpp a koy son ainsi de suite et ce qui montre arrogance am côté boobu loolu la parce que dem na ba xam nga boo taxawee si réew nga ne benn magistrat ñemewuma tëj ne serait-ce que ça pour donner l'exemple loolu tey kooku waruloon toog sax di naan mu ngi tal ay nemmeeku tur. c'est que non je te dis. mais loolu ku deful dara kay non mais ku deful dara non mais bi mu koy wax dafa am si lu mu ko fekk. mais ku deful dara non boobu deful mais ku deful dara non kañ la Ousmane Sonko l'affaire Ousmane Sonko intéressé le public mooy bi affaire Adji Sarr amee la nit ñi di lijjanti ay dossiers yam si côté justice mais sinon Ousmane Sonko n'est pas un délinquant parce que man xamaluma ko benn préjudice bu mu def dans le passé wala benn kii infraction bu mu causé. ok d'accord kan mooy kii mi ngi tudd Mamadou Ngom Niang Mamadou Ngom Niang jàpp leen turam Mamadou Ngom Niang gis ngeen ko ci télé yi rek muy Sonko dafa violé Sonko dafa wuyu ji Mamadou Ngom Niang d'accord waaw Mamadou Ngom kaay inspecteur des impôts Mamadou kii kan la Mamadou Ngom Niang kii kan la xool leen ko bu baax de xale bii ma ne montel leen ma ñu montel ma ko wan leen ma Mamadou kii kan la d'accord d'accord kii nag comme nu ma leen ko mën a waxee mi ngi tudd Astou Sall Miss Sénégal la. Elle habite au virage derrière l'immeuble indien foofu nag la kii di dem di ko fa tëddee moom mi ngi tudd Astou Sall ñoom ñaar dañuy ñamante fu ñu toll xamante nañ bu baax a baax ay millions la koy bàyyil Astou Sall Miss Sénégal mu ngi dëkk virage derrière l'immeuble indien fa lay dem ca kër ga di fa daanu. Il vient souvent là-bas ak benn 4x4 Prado noir 4x4 Prado noir sans chauffeur moom mooy dawal sans chauffeur la ñuy jiiñ Sonko ñoom la dama ne kii nga xam ni mooy Mamadou Ngom Niang day dem kër Astou Sall Miss Sénégal derrière virage derrière l'immeuble des Indiens di fa daanu di fa jóoru tuutoom bi ñëpp xàmmee nañ ko foofu moom yi wër ci télé yi naan donc moom ci boppam waaye yow Mamadou Ngom Niang doo bàyyi kër Astou Sall da ngay dem ancien Miss Sénégal di fa daanu di fa jóoru ak sa cuucu bi doo ko bàyyi ak sa 4x4 noir bi Prado bi sans chauffeur ana sa chauffeur lu tax doo ànd ak sa chauffeur ay doome xaj rek ñoo nekk ci télé yi di wëndaalu di tëddee gel yi di nekk ak ñoom di fa bàyyi seen slip yi waaw nday Astou Sall waaw moom la nday Astou Sall la ma nga dëkk virage derrière l'immeuble indien foofu la kii di Mamadou Ngom Niang di dem inspecteur Mamadou Ngom Niang inspecteur des impôts fa lay dem di fa fàtt ay silibam di fa jóor di fa daanu di fa mballu di fa laalante di fa ñamante sans chauffeur 4x4 Prado noir mi ngi nii ay ñu tegaleel leen ko ma gars yi ñoom dañ ma wax naa leen ko montel leen moom ñu montel ma ko ñu ngi nii léegi Astou Sall nag Mamadou Ngom Niang alors Astou mi noo def ak moom sa 4x4 Prado noir bi suba ngoon yaa nga fa ci ginnaaw immeuble indien ba alors ana sa chauffeur Astou 4x4 lay dawal waaw kii moo ko jëndal Astou Miss liggéeyul xëyut gontut kii moo ko jëndal Mamadou Ngom Niang bii ci ñam ya ca daanu yàlla 4x4 lay dawal moom tamit de ca daanu yàlla fa lay kii nii nekk ci télé bi di ratatati 4x4 bi nga xam ne Astou mii moom lay dawal Mamadou Ngom Niang bii ci daanu yàlla de ci daanu mu jëndal ko 4x4 jox ko muy dawal fa lay dem di jóoru dem leen toog xaar ko fa di ngeen ko fa fekk kii mii wër ci télé ya bu mu paree nii yàq Ousmane Sonko fa la dem daanu ji ñii non ay doomu xaj lañ ay ñii non nii du ñu nit illaahi du ñu nit